nee na bés ba it na ngeen sangu set wat seen karaw dagg seen we boo ko defee après julli moo gën moo tax dañu ne bu weeru tabaski teroo sunnaal nañu ki nam ma tabaski mu bañ a wat dara ci karawam wala mu bañ a dagg dara ci weewam ba bisu tabaski ba loolu sunna la ci ku ko mën sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def buñ ne weer bi feeñ na rek téyel say karaw ak say we lu dul nga am ci ngant nag boo xam ne xëy na am ñoo xam ne du ñu nitu karaw wala da leen di fekk ci période boo xam ne karaw gi mën na nekk loraange ci ñoom wala we yi gudd na gudd goo xam ne buñ ko bëggee bàyyi ba temps boobu dana nekk loraange ci ñoom su boobaa nga dindi ko waaye lu dul loolu nga bàyyi ba bés ba parce que dañoo soxla ci bés bi nga wat sa karaw dagg say we léegi yow boo watoo ci biir semaine boobu le jouru tabaski doo mën a dagg sa we doo mën a wat sa karaw kon sunna boobu doo ko mën a dekkal loolu rek mooy dañu bëgg le jour nga mën a wat sa karaw nga mën a dagg sa we léegi bu fekkee yow 2 jours avant nga watu mais jour ba mënoo wat karaw loolu rek la nga defee loolu bàyyi gi loolu rek lay doon ñu ngi mel ni tey boo demoon di umra benn bés mën ngaa tegale ñetti umra mën nga umra 10 heures umra midi umra 17 heures waaye umra bu jeex bu nekk na nga wat sa karaw waa léegi yow boo umraa ci suba nga wat sa karaw ba mu set tisbaar boo demee umra ji waat doo am loo wat moo tax dañ naan la su boobaa doo wat lépp mais da ngay wat dara ci sa karaw mën ngaa wat sa genn wàllu bopp rek bàyyi boo defee sa deuxième umra nga wataat li ci des nag mu jeex waaye bu dee temps bu yàgg nga fay def bu la neexee nga wat lépp bu sëqaatee karaw boo defaatee sa umra nga wataat beneen waaye sunna bi ci tabaski jubluwaay bi loolu dong la mooy nit ki fexe bu bés baar mu dundal sunnawu sangu wat ay karawam dagg weeyam ginnaaw bi mu rendee gàttam ba pare